Abonel, bus plus notification bi ngir jot suñu vidéo lam yafayl dal mu'minin kauna Seyda kon bala ñuy def suñu dernière question rek bëgon nañu tuti ay leral ci planning familial arab diko wax tahdidu nas li nga xamne ñu bëri ci ñu digeen ñi dañ koy utiliser manam ndax dina yokku population bi wara dina ko wañ ak digeen yi nga xamne mo koy utiliser yam conséquences lako mëna amal wala yam njeriñ dal ko man amal ci walu wergu yaramam wala dina ko lor wa sama seyna bu lañ nga laaju am solo de wax rek yalla wa planning familial mom yakar na ne jigen yu bari ñu ko utiliser way xamuñu sax lor yi mu len wara yi mu len mëna jural bala ñuy dem ci lor yi sax dañuy jëkki jak ci walu diire d'abord yaakar na yow jang alcorane bu baax xam nga bu baax ne xeyna pour meuna def planning familial wala pour espacer njur wala pour solaire njur amna yenen méthode yu naturel yu ñu waron meuna utiliser te yalla mom lu mu def rek du hasard yaakar na ne yalla suñu borom bi sax mo ñu ko defaral nit ki planning familial da jigen di tank mu ngi nampal so wérap ci genn rek lolu meun nañ ne bok na ci premier moyen planning familial jigen bu suy nampal domam normal yakar na dara mënu ko ci effekat tank arrêté wul nampal bi benen bi moy jigen ñi ñu koy utiliser te mu ngi leen di jural ay conséquences yu bare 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 yakar na nit du nit ki jambi mom mo wara décider ndax day yok wala day wañi lolou lepp mu ngi dépendre ci yalla te yalla bu gemeñ go xar rek def na ci tangal wa bu meuna dundé mom moy décider ki dund ak ñaata lay tollu ak ñaata at lay dund wala yoy kon nak nañ ci gëna bayyi xel bu baaxa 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 baax ñun jigen ñi te xamné yalla mom lu mu dogal rek ci jambi lolou moy am xeyna nak mom moy sédélé ñako naku nak nam ko nexé ñi dañuy bëgg duñu am xeyna ñi bëgguñu wala soxla wuñu ko nonu mu di leen ko tour rek muy gëna bari waye dal ak nu mu mënti démé rek man wax dëgg damay conseiller jigéen yi dal ko yalla dal bu lay may dal mom jëlal rek ndax xamu loolu tax mu di la may ndax am nañu bëgg té amuñu kon nak boko ci xolé non rek yaakaar na do utiliser moy planning familial mo xam piqûre yi la mo xam doom yi la mo xam stérile bi ngay dugal ci yaram bi la wala yu démé nonu bu ci nek rek dafa am ay conséquences yu graw ci jigen ki koy jël day yok yaram bi jigen bi té yaram bu yok ci jigen mën na développer yenen jangaro yu melni hypertension nak sa tension di yegg waye tamit ay gawa sonu parce que muscle yi bu dajalo ay yaram yo xamanteni ni soxla wu ko won lolou daf lay indil ay gawa sonu rek ay tayel te lolou lepp day nek buntu ci yenen jangoro yu la meuna dal lu melni hypertension lu melni obesité lu melni fatigue yu la gawa dal waye tamit ay bop buy metti meuna dem sax ba indi cancer xam nga ne cancer legui comme niñ koy waxe ci télé yi ci radio yi muy am barki dem rek mayi setan journal ñuy wax ne dañ def dépistage côté gawan ni ñu trouver ay cas de cancer légui cancer yi dañuy gën di bari té buñu jëk yalla xam na ni cancer boko déggon balan ko déggati xeyna déwen sa té du bari sax nak mais légui xolal cancer yi niñ bari bokku na ci likoy gëna gawa indi kon nak nañu bayyi xel ci yoy bu baax dal té utiliser méthode naturelle yi wa bañ ci def yenn ay produits man da wax deug meun na ne xajna intellectuel la entre guillemets waye mbirum faji ki yoy mom wax deug dama ci def attention bu baakha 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 baax parce que nañu baye xel tamit ne tuba bi luñu inventer rek
ba indil ñuko rek amnañ ci objectif amna lu nekk ci seen ginaaw xel yi luñ ci soxla lool motax nak war nañ ci baye xel bu baaxa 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 baax abonel bus plus notification bi ngir jot suñu vidéo lam ya fayl dal mu'minin kaunaa